da nga war a taxaw riposte dëggal sa bopp da ngaa yoroon nit ki alal. da ngaa doon ànd ak président Macky Sall di ko doxal ay mission secrète. kon tey da ngaa war a taxaw Doro nga dëggal sa bopp. da ngaa war a taxaw nga samp sa bopp. da ngaa war a taxaw nga wane lii sa bopp bu dee yow da ngaa set wecc. nga blanche comme un neige. Guèye Ndioro da ngaa war a taxaw nga samp nga dëggal sa bopp kon jarul ay daw ndax jàmbaar du dawaa. Doro ku ko xam ca jom ja ca jàmbaar ja mën a maye ba ñu daan woy Clara di battre gauche di battre droite kon Doro waru woon rek ko kuy daw. kon boo yoree ni ko ay milliards nga duggal kayit goo xam ne dafa wane ne da ngaa tawat da ngay génn pour faju ji waaye kon yamal ci faju ji gi. kon jarul ngay daw di génn France ak Sénégal nga xam ne tubaarkalla macha allah pays suñu pays ni ñu koy waxee sax lan lañ koy wax sax colonisateur boobu. nga xam ne France mais je pense que Clara quand même. li ñu koy waxal defu ko parce que carte bancaire il paraît que benn carte bancaire la yoroon. di ci fay. ci la carte bancaire boobu muy fay nag nga xam ne carte bancaire u Doro la moo indi cool. moo indi wax la ca lañ jàppee localiser le parce que lu ñu naan ay gaaf. pareen saay wala loo xam ne lu war a nekk la. coïncidence la Clara nit ku baax la. dem na jël na li nga xam ne mooy carte bi dugal di fay. maanaam bu mu dugalee noonu di fay xam nga tamit affaire yi day génn. ñu feeñ ci Doro Gueye ñu localiser ko fi mu nekk ak yooyu Clara nit ku baax la. nit ku baax la nit koo xam ne dafa yor ay njabootam ba mu toogee ba tey jubul toog di sëy-sëyam kon Clara du def lu ñàkk fayda. du wax lu ñàkk fayda du def leneen loo xam ne lu neexul nit la. kon nañu rafetal rek ba mu rafet te xam ne Clara deful lu ñaaw. Doro nag moom la ak ñi mu joteel. moom la xëy na peut-être yoon dana ñëwaat ci moom parce que Doro dafa amoon ku taxaw ku ñu neewoon tey Macky Sall le président sortant dafa ay micro secrète mission secrète yi nga xam ne da ngeen ko doon daw kon loolu nag dafay nekk loo xam ne du yomb. alors saa su nekk. leneen loo xamante ne bii si maman naa kaa mu bëgg kaa maman naa kaa fii kenn kaa. maman kay toog kay tey baas na. maman naa kaa génn studio fii kenn kaaw voilà ñu ngi koy nuyu madame Diop. alors ñu tegaat leneen loo xamante ne bi ba tey dafay jëm ci Doro balaa maa continuer analyse yi donc ñu déglu ko ba tey li nga xamante ne bii wax dëgg yàlla xaw nañu jaaxal ñun. ak xeetu audio. kii daal lu mu wax doy na waar. vidéo nag noo ko xalaatee laa. kii daal lu mu Doro nag dama ko faa. Doro li mu yoree ci xeetu vidéo ak xeetu audio. vidéo nag noo ko xalaatee laa la wax nag damay bàyyi sénégalais imaginer li mu yor ci xeetu vidéo ak xeetu audio mu ne am na as tuut yi mañ si ñamal Doro de ku ko moytuwul moytuwul lu musiba de kon donc Doro am na fu mu jàpp moo tax. am na fu mu jàpp fu dëgër loolu moom j'en sais quelque chose am na as tuut li nga xam ne jot naa ko gis am na as tuut li nga xam ne jot naa ko gis te xam naa ne que la mu yoree c'est des bombes à fragmentation am na ñi nga xam ne moom ñi ngi jaabante Dakar pare pour naan Doro bul ñëw yematuñu ci téléphone de dañuy dem ba pare na ko Doro bul ñëw daañ ko gérer mais Doro il faut que mu ñëw parce que tamit il est sénégalais il est père de famille il faut que mu ñëw seetal deram fay li muy fay. alors jërëjëf merci beaucoup kii c'est un grand journaliste bu nekk ca Walfadjri ñu koy wax Pape Sané nee na Doro dafa yor ay vidéo yu bari yoo xamante ni bii ay vidéo bomb la nit ñi nag yàgg nañu wax loolu quand même que ni yor na bëri na ay kilifa yu mu yor seen lomotif et je sais pas fan la ko jëlee naka la def ba yor yooyu les vidéos parce que Pape Sané nanguwul egg quand même ci mais ñun on a compris que Doro dafa yor ay vidéo lomotif yu bëri selon Ngoné Doro ay lomotifu kan la war a yor. Doro de bu yore ay lomotif ci téléphone am peut-être ay lomotifu kan la war a yor loolu moom mooy question bi parce que Doro dafa yor ay lomotifu kilifa yan kilifa ak Doro responsable gi mu doon bu dee da koy woote tam mu dëgg ci moom kon Doro lu muy doyee ay vidéo ay porno ak ay vidéo lomotif ci ay téléphone am ci Doro d'après responsable bi nga xam ne moom la ñuy cité ci moom kon yan vidéo yàlla war a yor ba du mel ne vidéo Balthazar ak kujee vidéo yi ak kuy moom vidéo yi Balthazar da bañ jàppee téléphone ak vidéo ba plus de 400 vidéo ay vidéo boppam la kon vidéo yooyu bu ñu demee ba fekk ko ci téléphone Doro ku moom vidéo yi question la de dañ koy laaj kan moom vidéo yi loolu la man daal nga li ma waar gis nga mooy kilifa da ngay def fu kilifa
responsable da ngay def yëfu responsable. mais bu ñu demee ba fekk ci yow d'après lu ñu lay jiiñ ay mission secrète ci deru Doro Macky Sall da ko doon sant nangam Doro munoo taxaw ne Doro PDG ngay dégg waaye PDG fan la. Doro Gueye PDG fan la ban entreprise la Doro yor ban entreprise lay liggéey ñu at déetawaay ñu gisaat te bu ñu déggee vidéo le motif suñu xel dafay dem lu mel ne Balthazar am na ay vidéo yoo xam ne da ko yoroon ci téléphone am ay vidéo le motif tey bu ñu demee tey ba cité ay vidéo kilifa yoo xam ne da koo yor ci téléphone am te Doro da doon ànd ak ay vidéo da doon ànd ak ay kilifa baa di kilifa bi doon laaj la gazelle du ci bokk moom a jaaxal di kilifa bi doon laaj la gazelle lépp mën a nekk baa di kilifa bi doon laaj la gazelle lépp mën a nekk de lépp mën a nekk alaaj ñun la gazelle rek la ñu wax non mais borom la gazelle kilifa la ki doon laaj la gazelle daal la ñu wax ñun tudd ñu fi kenn tudd fi turu kenn ki doon laaj la gazelle la waaw kon nag vidéo yooyu nag ñu nekk ci téléphone Doro ñu fekk ko ci gis ko ci dañuy laaj vidéo kan la te kilifa yi dañuy maytu à chaque fois di jël ay yenn vidéo yoo xam ne du vidéo responsable di ko bàyyi seen téléphone dañuy fàtte comme li arrestation mën na am ñu xool say vidéo téléphone bu réer mën na am ak yeneen yépp yu bëri mën naa xew kon nañu maytu genre vidéo yu mel noonu di ko denc seeni téléphone léegi nag dañuy xaar rek yoon def ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam Doro Gueye dafa génn bi mu génnee ñu bàyyi ko liberté provisoire mu génn fa daal di mel ne ku daw sax la ñuy wax parce que dafa génn dem yoonam génn boo xam ne dem te ñi la bàyyi yëguñu ci tiruñu ko kon lan moo ko waral man li may gën a wax ci Sonko ak Diomaye nañu gën a vigilant ba ñuy topp seen xol bu rafet de trop parce que am na leen loo xam ne nguur gi fi nekkoon tey ku ci mel ne El Malick bi ñu nga xamee ne tëjuñu ko dañ koo bàyyi dañ ko defar lu mel ne ay bracelet électronique boobu ñu takkoon ci tànkam pourquoi pas Doro Gueye ñu defaral ko ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy génn tey ñi ñu bàyyi ñiy génn réew mi di rëcc di dem dafa bari te loolu du yoon teguñu ko fenn kon nag dañu bàyyiwaat xel bu baax bu ñu topp seen yërmande de trop wala diw amul ak problème ak état diw la amal problème wala dara dañ ciy veiller bu baax a baax parce que génn bi ñu génn muy sotti boo xam ne génn nii dem sa yoon wala dara amaana tey bu doon carte bi peut-être ci d'après lu ñu wax li Clara doon jënd mu signalé mu localiser ko fi Doro nekk ak ay données mu yu baree bari peut-être duñ ko xam kon nag ñi ci wax bu ñaaw naan Clara moo ñëw boole Doro ndax li fa rakki nekk ak moom dégg nañ ko ci waxu Adamo mu taxaw insister ci gën cee insisté na waat mu génnewaat defaat beneen vidéo ne Clara ku baax la defal loolu ndax jokkonte naag PDG Doro wax na nangam ak nangam xam nga dafa am wax yoo xam ne rafetul dafa am yoo xam ne dafa sensible balaa nga cee génn di ci wax surtout koo xam ne dafa sëy ak jabaram ñaata at marqué ci ay empreinte am Clara ak Doro ñëpp xam ne seen diggante nu mu demee sëy bu yàgg la d'après li ci jot a xew waaye taxul Clara yéene Doro Gueye lu bon ba fekk ko fa mu nekk ak beneen jabaram bu ñëw fekk ko di ko indil police wala dara di ko indil yoon. c'est important kon nañ ci bàyyi xel. alors dinaa ñëwaat ci yow léegi menace. D'accord très bien si menace Pape Sané nee na Doro dafa yor ay vidéo kilifa ay vidéo yu doy waar yàgg nañu wax quand même ne Doro yor na ay vidéo la motif kilifa Pape Sané ku ko xam-xam ne journaliste bu mag la. mën na bañ a waxantu. te nee na teg na ci bëtam. am na luñ ko woon waaw. dafa teel daal. tig jot na nag de. mais en plus Clara nit ku baax la. voilà damay ñëw ci Karala ba pare. borom rax ñun Clara la ñu wax ñun. waaw bala xam nga dañoo am loo xamante ni nit waru koo bañ waykat yi dañ koy wañ waaye dëgg la. nee nañ aawa